bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. suratul masadi makkiyatun juróomi aaya la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla ne wansur ashirataka al aqrabin mu taxaw ca Batha daal dina yaa sabaha ey Quraysh ñëw leen ñu daje mu ne waaw su ma waxoon ne ëllëg noon bi jege si ne ëllëg mu yëg si ndax da ngeen ma gëm ñu ne waaw waaw ndax yow masuloo fen mu ne ndax su ma waxoon ne am musiba dana ñëw ci yéen ëllëg gannaaw ëllëg da ngeen ko gëm ñu ne waaw waaw ndax yow mosoo fen mu ne yàlla ma yónni ci yéen baayam Abu Lahab daal di ne ko muy Abdul Uzza daal di ne ko tabban laka ali haza daawtana toskare ñeel na la gune gile yaa ki ñekki teggiin ndax li tax nga woo say baay ak ñun ñëpp ñu dugg ñu ñëw nga di ñu wax loolu loolu ko Abdul Uzza wax Abdul Uzza ibnu Abdul Muttalib bul fàtte ne mooy denc Umu Jamil jigéeni Abu Sufyan moo tax mu ne yàlla ne ko bàyyil ma fayul la tabbat alkuna tabbat perte na yada abi lahabin ñaari loxoy abi lahab wa tabb te mu perte maa agna du jëriñ anu ci moom maaluhu alalam wa maa kasaba ak lépp lu mu faggu sa yasla dina jaaru naaran sawara zaat lahabin boo xam ne borom takk-takk la umraatuhu jabaram ja xamaaratul xatabi yéena ko na mattama mooy yenu mattam fitna mattam kéefér mattam yàq ab diggante waaye duwul rek taxani matta indi ko waaye moo daan yenu naarul fitnati xatabu naarul fitnati fexe bay jaxase ka yàq fi jiidiyaa nekk na ci loo sama xablun ak buum min masadin ku bàyyi ko ci liifu tamri ku bàyyi ko ci banqaasi tàndarma yowmal qiyam banqaasu tàndarma la ñuy tëcc ba mu nekk xanc ñu yeew ci doq Umu Jamil loolooy min masadin. da nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct